Téléspectateurs yu Wëndeelu TV gannaaw bañ leen nuyu ngeen dal ak jàmm nag ci xibaaru bésu tey bi ñu fas yéene ko doore nag ak coowal Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf tey ji nag ci àllarba bi la Barthélémy Dias di xam fan lay mujj ak yoon tey la ñu ko nag fas yéene jox verdict ba fa nga xamante ne moom mooy ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru loolee nag doxoon ci coowal Ndiaga Diouf mi nga xamante ne nag dañ doon tuumaal doomu Jean Paul Dias bile ni nag moo ko faatoon atum 2011 gannaaw nekk bàyyi songu woon fa nga xamante ne moom Barthélémy Dias jëloon balu fetal daal di tiire nee nañu nag ab balam moo mujj faat ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Diouf doon kenn ci yile nervi Barthélémy Dias ñu jëloon ko nag tëj ko ca kaso ba atum 2012 ba président Macky Sall ñëwee ci nguur gi jamono jooje nag parti socialiste doon ko jàppale ñu mayoon nag bàyyi ndëggandiku ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias waaye nag dossier ba dafa judduwaat ci li nga xamante ne nag moom mooy at yi ci topp atum 2017 ñu jugé waat ko nag tëj ko ñaari atu kaso yoo xamante ne nag juróom benn weer yi daf ko jotoon a tëdd doon ko toppee nag li nga xamante ne moom mooy coup mortel ak détention d'arme boo xamante ne nag amu ci dogal gannaaw rek bile at procureur de la république jàppoon ne nag daan bi dafa néew lool ba tax na sax mu defoon appel tey jilee la Barthélémy Dias di xam fu wànnante di mujjee ki gëttam liste coalition Yewwi Askan bi gannaaw rek bañ koo dàqee fi ci diwaanu Ndakaaru tey ci àllarba bi la ñu xam ni ñuy mujjee jël nañu nag yile dossier parce que ne ko jubal jël nañu nag yile dossier parce que ne ko jébbal cour constitutionnelle gannaaw rek ba direction générale des élections daal di koy rejeté tey jii la ñu fas yéene def recours fa nga xamante ne moom mooy ci conseil constitutionnel Barthélémy Dias Déthié Fall ak ñoñam ba ci sax Ousmane Sonko ñu fas yéene amal li ni mel Déthié Fall di seen mandataire moo fas yéene nag yóbbu yile dossier ni ki démb la leader bu Pastef Ousmane Sonko doon janoo ak taskatu xabaar yi moom mi la nag daal dinay nag gën a fësal àndam ak Saliou Sarr Khalifa Babacar Sall ak ki nga xamante ne moom mooy Déthié Fall loolee nag Ousmane Sonko moo ko daal di xamle nee na nag coalition Yewwi Askan bi dañu war a gën a joxaat ak gëdd ñoom ñi lee nga xamante ne nag jamono ji àdduna bi yëpp ñu ngi leen di tuumaal ne nag dañu war te loolee nag àndu ci benn yoon ak jàpp na ne nag ay nit yu dëggu lañ te lépp loo xamante ne nag jamono ji doon nay xew ay baliverne dong la maanaam nag ay waxu ay naxa saxandanga dong la loolee nag Ousmane Sonko moo ko daal di xamle nee na nag tey jii la leen gën a jox nopp leneen loo xamante ne Ousmane Sonko daan na ci àddu di mbirum Madiambal Diagne mi nga xamante ne nag dafa génnoon yàq lu mel ni xamee ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko gannaaw ba rek la xamle woon ni Ousmane Sonko dafa nag bañoon ni du jël ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall gannaaw ba mu koy woowee loolee lépp nag Ousmane Sonko daal na koy weddi ba mu set nee na nag waxi Madiambal Diagne bu ko kenn taqale ndaxte nekk na nit boo xamante ne nag du wax dëgg lu jëm nag ci génn Farba Ngom bi nga xamante ne nag jot na xew jëm ci Saliou Sarr Sonko nee na loolee lépp dëgg mu ngay woon nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci société civile ñu bàyyi nag kopparu nguur gi nga xamante ne dañ koy jël lu jëm ci coowal Idrissa Gana Gueye nee na nag ñu ngay jox soutien am ki nga xamante ne moom mooy footballeur sénégalais bile gannaaw coowal homophobie boo xamante ne daan na koy topp nee na ñi nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan si dañu ñu jàppee seen mbalit te loole nag duñu ko nangu jot na nag ngir ñu gën ñu jox suñu àq ak suñu yelleef mu ngay jàppale ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Gana Gueye nee na tooñul kenn saagawul kenn dafa jëfe nag yëfi julli te loole nag daan na ci ànd di fàttali nag Idrissa Gana Gueye boobe ba léegi nag lu mel ni xamee lañ ko yekk ci biir réseaux sociaux yi keneen koo xamante ni daan nay jàppale Idrissa Gana Gueye di rappeur bi nga xamante ni moom mooy Booba gannaaw ba président Macky Sall daal di defee ab message ci li nga xamante ne moom mooy Twitter am moom moomee di Booba di ab rappeur français dafa jëlaat bii les tweet daal di koy reposté nee na nag dafa ànd di félicité ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall ci position bi nga xamante ni daan na koy taxawee mu ngay félicité itam Idrissa Gana Gueye moom Booba mu ngay xaar moromu footballeur mi ñu daal di def ni ni mel jàppale ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Gana Gueye jàngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi di Wëndeelu TV lii moo fi yësandi woon ci ay xibaar ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf.